waji dafa ñew ñu war ko way may jabar mu dem dugg ci ben galle bi mu duggé ci galle buñ ko waré may jabar wara transiter pour yewu suba jiraat auto dem dekk ba tedd bo goudi gaay nako non dañ bëgg nga tedd ci salle bi comme que yow kessé la yofu kilifa mëna non bayama tedd ak sama jarbat bi day tax ma gën ko xam dafa mbokk dafa bax gaay nako d'accord bi mu démé tedd ci jarbatam jeki jeki bir bi di metti te fokk mu dem ci douche bi te rousna dem douche bi parce que douche bi ak newgu mer bi ñoo collé te fokk mu def musiba waji na ok jaxlé trop ta lampe bi amul pexé rek jël kawas bi limu jëlé kawas bi rek jonkon ci bir kawas bi ba mu fess del am problème nak fan la koy sandi gis ben choriste 3 ci kaw non rek di xirel kawas bi xirel vuf ni vif kawas bi ni fiou genn parfait 100% rien à dire propre mu ta lampe bi ne ciou du waji teud rek gis na yef yi tak na ci kaw plafond beek mur beek yep mu yebo bi nak boy djugal musiba amna munoko me nijaay loxo munoko djugal wi ma ñetti jooni mi ngi ni munoko pour la muno bu la wa keur gi laaje rek ne li yep ya ko pou munoko pou boy bi teen gis affaire yi mu nak xaral tonton ma ñew même 2 secondes ubi sagam genné 50 bi nako tonton li dama la ci yow dolle ci li ma jox pour yow wax ma yow li ni noko poubé ci yem gis affaire tak ci plafond avec ci ventilateur bi kay dina ko dolle 50000